asalaamaaleykum dal leen ak jàmm dañu koy door sargal biñ doon sargal Ousmane Tanor Dieng ak waa Sud Quotidien bi bind ci xëtam mu njëkk ni Macky Sall day labat ku jégi ëttu yéenikaay bu groupe Sud Communication ni njiitu réew mi ginnaaw ni mu teewee ci boobule cérémonie discours bi mu fa def daal ay kàddu yi ni mel la fa yëkkati ne Idrissa Seck sama mag la Malick Gakou moom sama doomu ndey la boobule cérémonie nga xam ne moom lañ doon amal démb dimanche di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février jagleel ko Ousmane Tanor Dieng Macky Sall mi ngi woo ku jégi ñu ñëw fàtte seeni ñàkk déggoo fexe ba daje loolu yëpp xool ci intérêt Sénégal li ni mel it la waa laas bind ci seen xët bu njëkk laas bi dellu si ci nuyoo bi amoon ci diggante ñaar ñooñu lay di Macky Sall ak Idrissa Seck mu ne loolu daal moo gënoon a fës démb ci cérémonie bi ñu amaloon ngir sargal Ousmane Tanor Dieng ni ñu joxantee loxo sax ñettee woon ca saal ba yépp dañoo tàcc bu baax a baax ngir rafetlu ko looloo tax waa Grand Place di samp laaj di laaj ne mbaadu dil bi ñu doon wax ci diggante Macky ak Idi lile dafa ñëw firndeel ko Macky Sall ñu des ak moom ci tribune di xamle ne daal moom ak Idrissa Seck ñoo mën a seede ci dëgg-dëgg ci Ousmane Tanor Dieng ndem si yàlla sa ndax ko amoon respect la parti socialiste mi ngi fàttaliku Ousmane Tanor Dieng loolu waa Soleil ñoo ko bind ci seen xët gu njëkk ne daal sargal gu mag a mag la ñu def kooku nga xam ne mooy Ousmane Tanor Dieng ñu duppee ko ab républicain waa Soleil jox ci kàddu ki nga xam ne mooy président Macky Sall mu ne daal ay jàngat yu bëree bëri lañ mën a jëlee ci Ousmane Tanor Dieng Aminata Mbengue Ndiaye ci beneen wàll ba ne Ousmane daal lenn ñoru ko woon lu dul république bi Idrissa Seck moom teg ci ne Ousmane Tanor Dieng képp koo xam ne daal da nga ñëw ngir jàng si moom di nga ci mën a jëlee lu takkoo takku ginnaaw waa Soleil les Échos it ñëw ne Tanor Dieng dafa dajale kii di Macky Idi ak Gakou Vox Populi ci beneen wàll ba nee na Ousmane Tanor Dieng ci àllaaxira bee mu nekk daal dafa mel ne ku ñëw dajale ñiy yëngu ci langue politique bi langue politique boobule ñi cay yëngu ci biir Sud Quotidien kii di professeur Ngouda Mboup dal na leen bu baax a baax ndax nee na rëkk-rëkk yi ñu nemmeeku ci dialogue politique bi du kenn ku dul ñoom ñooñu le di yëngu ci langue politique bi moom ganuk émission objection ci dimanche bi le teg ci di jàngalekat ak gëstukat nee na dañuy yëngu ci langue politique bi dañoo nanguwul def benn jéego professeur Ngouda Mboup xam le ne li ñu war a xoolaat ci dëgg-dëgg mooy lan moo wundu bi le dialogue politique ñu wax jëmale ci wàllu affaire Petro-Tim ak waa Libération nee nañu doyen des juges bi jeexal na instruction bi affaire Petro-Tim boobule nga xam ne moom la waa Libération xëyee tey yóbbee ñu waxtaanee Aliou Sall ak waa Direct News ak exclusif ñaari ëttu yéenekaay yooyu di ñu xamal ne meeru Guédiawaye dafa jaay mairie bi waa Auchan ci 1 milliard ci kopparu CFA looloo tax waa exclusif ne lii daal beneen scandale la ca Guédiawaye sunu naataangoo yi jox kàddu ki nga xam ne moom la ñu toftal ci meeru Guédiawaye nee na lii daal ab projet location dong la loolu nag du gis-gisu Babacar Mbaye Ngaraaf ndax moom nee na bu mu bett kenn bu ñu toogee benn bés gis kii di Aliou Sall jaay jumaa mbedd yi lycée Limamoulaye ba ci polisu Guédiawaye Kimi Seba moom jotul dégg marxaban ci Sénégal ndax ni mu yegsee rek la ñu fexe ni mu ci génnee bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune Les Échos nañu Kimi Seba boobule ni mu tegee tànk ci suufu aéroport bu Diass lañu ko teg loxo